مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yal na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ne ku amoon soxna fase ko njëkk muy jaxasoog moom ndax iddawu day war soxna si. waaw ku fase soxnaam njëkk ñuy wéet day idda waru ko bis biñ ko fasee rek mën nañ ko maywaat bu fekkee wéet amut wéet nag mooy ñu beeru ñoom ñaar ci néeg tëju ca bu loolu xasee am rek idda da koy war a fekkee mosuñoo gisee nag wéet fenn su boobaa buñ ko fasee idda waru ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lu jëm ci jullik fayfaat. waaw jullik fayfaat day xadiis yi ci rot daa mel ni boroom xam-xam yi saxaluñ ko te li ñu sëriñ bi jàngaloon moom mooy ku amee boru julli danga koy fay atte bi mooy fay ko lu julli ya bari bari donte ay at la dañ lay sant nga di ko fay ci wax ne bu fekkee nag soo ko mënee sax bis bu set nga julli juróomi fan maanaam boo jullee tisbaar fay juróomi tisbaar boo jullee takkusaan fay juróomi takkusaan nga xam ne bu bis bi jeexee fay nga juróomi fan di ko toppoon ba muy mat ñool mooy atte ku fàtte ku am ay boru julli yum julli wutoon ba di ko fay bu fekkee xam na ni mu toll muy fay ba mat bu ko xamut muy fay di fay ba xelam dal waaye yenn rakka yu ñu wax ne boo ko jullee mu wecc julli ya faat yëpp moom xamuñ ci cosaanam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jël nit jox ko xaalis nee ñu ubbi place mu di ci jaay muy laaj ba xam da ko war a fay wala dañoo war a di séddoo. waaw bu fekkee ne daa jël xaalis jox ko waa ji dem jënd ay marchandise luyee boutique wala waa ji jox ko boutique waaye moom moo jënd marchandise ñëw def ci di liggéey loolu bokk liggéey la su boobaa dañuy liggéey ba waxtu wa jot ñu réglé génne capital bi séddoo bénéfice ba nañ ci déggoo ñoom ñaar. bu fekkee nag boroom alal ji moo jël alal wut boutique jënd marchandise daf ca woo waa ji ne kaay di jaay kooku moom ab surga boo jël la ab ajir la dangaa kooku daa war a xam dañ ko war a fay te daa war a xam ñaata lañ koy fay par weer wala par semaine wala lañ déggoo ñaari jëyal sa bokkuñ jël xaalis jox nit moom mu dem jënd marchandise mooy xool li mu jàppoon ne mën na kii mu jënd ko boobaa moom bokk liggéey la buñ liggéeyee ba waxtu wañ war a taxaw jot dañuy génne capital bi séddoo bénéfice bi ci lañ ci déggoo ñu ñaar ñu ko seq. bu fekkee nag ne moom moo def lépp borom alal ji moo jënd marchandise wut place am waa ji daa ñëw rek ni ci biir place bi di liggéey kooku moom dañ ko war a fay par nangam moo xam it ñaata lay am wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku dugg ci jàkka def ñaari rakka nuyu jàkka ji ginnaaw bu mu génnaat ndax buy dellu si waat da koy defaat waaw bu fekkee ne moom day génn ànd ak yéene dellu si te yàggut du ko jar mu koy defaat wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis bu ñuy tudd jamono yi ñu joxe tur wi la ñuy lënkaleeg ren di xar mi muy laaj ndax loolu ab sart la ci wala déet. waaw doonu sart boo xam ne de bu amul rek du wér xëy na baaxoo nañ di ko def ngir mu firndeel ne moom ñii lañ moo tax ñu di ko rendi waaye buñ ko lu ci mënoon a jiitu ci yooyu dana baax lu ci mënoon a jiitu dana baax ñu xam ne rendi gi ñu rendi xar moom doom jee tax wutal ko aw tur lu ci am ci bis bi rek baax na lu mu amee rek baax na xëy na dafin yi nag moom lañ baaxoo def ngir jëmmale ko mais nañ xam ne xar mi kat doom ji moo tax ñu rendi ko xëy na loolu rek moo tax ñu leen di lënkale waaye nekkul sart nag moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa na ci dëkk boo xam ne léeg-léeg buy taw dañuy boole timis ak gee nee na léeg-léeg it dañuy boole tisbaar ak takkusaan waaw ci mazhabu imam Malik day manis naa boole timis ak gee ngir taw gu muy taw tàmbalee taw ñu ragal ne bu gee du jot duñ mën a julli si wala tawagut waaye daa xiin ba am nañ yaakaar nañ ne balaa gee dana taw te bu waa duñ mën a julli si wala mu taw ba noppi mbedd yëpp taa te lëndëm kenn amul foo jaar su waa mën nañu julli timis julliwaale gee waaye loolu nag dee su ko def ci mazhab Malik moom dee su boole si daal takkusaan ngir taw timis ak gee rek la ñuy boole ngir taw ci mazhab Malik
te yow moo koy waral taw bu nekk buy taw ba noppi wala mu koy waaj a def wala mu nekki mu taw ba noppi suuf si pata ba muuf ci mu jaar daanaka waaye boo doxee ci lënd mën nga daana ci ndox mi wala day waaj a taw wala daa nekk di taw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko dolli ak leeral ci sajjaada yi ñu wax ne boo ci sujjootee du baax julli gi du baax. waaw loolu day boroom xam-xami fiq yi ci ngir mi dañuy wax ne dee suy sujjoot ci loo xam ne sëb jë mënu caa diju xam ne boo ci tegee sëb jë du diju ne dégg lu mel noonu war a suy sujjoot moo xam day kawar gudd wala benn éponge bu kawe nga xam ne boo doon sujjoot boo tegee sëb jë soo bësee mu jàll te kon nag daa àgg na noo xam ne boo gënoon a bës du jàll sës na ba diju suba julli gi baax na waaye su dee nag li nga ko teg moom jëbi dijuwut loolu dañuy wax ne julli gi du baax loolu moo ne ci waxi borom xam-xam yi du dagan mukk sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi al-jabhatu delluwaay bi it ni yonent ay salaam kooku doon ñaawal julli ba mu koy jàngal julli da koy wax ne ko nga sujjóot ba dal kon ba am istiqraar sab jë dal ci li ngay sujjóot kon bu dal googu amut ne déggee dal googu te diju bi diju ci li muy sujjóot su amut julli gi du baax day mel ne sujjóot bi amut te bu sujjóot bi amut julli gi du baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jàkk ju nekk ca Makka ca wetu Arafa fu ñuy wax nee na ñu ngi wax masjidu Namira mu ne benn yoon lañ fay julli tisbaar ak takkusaan ci at mi mu ngi laaj lu waral loolu. waaw foofu kenn dafa dëkkut yow mu Arafa la fa nit ñi dem foofa dañ fay julli tisbaar ak takkusaan te dañ koy boole ba nag wàññi ko julli tisbaar ñaar rakka sëlmal julli takkusaan ñaar rakka ci jamonoy aj Makka benn yoon lay am ci at mi te foofa kenn dëkku fa bisub aj la fa nit ñi dem yandu fa bu jant bi sooyee ñu jóge fa dem kon tisbaar takkusaan moo leen fay fekk ñuy julli tisbaar takkusaan wàññi ko te boole ko loolu moo tax bu fa ay nit dëkkoon mën nañ fa julli waxtu yëpp nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax dana dagan ay nit dajale seen asaka jox ko seen kilifa moom mu di ko séddale bu koy séddale nag dana wax ñam ko jox ne asaka la waaye du leen wax ki ko joxe ak ndax dana dagan kilifa googu dajale ci njaboot gi asaka yoo xam ne bokkuñ ay waxtu yu war a génne waaye mu dajale ko lépp nag door koy séddale. waaw jox seen kilifa asaka mu séddale ko day dara nekku ci xeele sax mu gën ndax teeleeg nit ki joxeel boppam asaka mën naa waral ni ko cee tàggal yu mel noonu te loolu tàmmuwuñ ko mën na ko ndax ak njëstal ak yu demee na mën na ca am waaye nag kum ko jox mu di ko joxeel te kooka xam ne ko yayoo ne ko lislaam santaane su boobaa baax na wax ne diw ko jox yi du sart loolu du ci sart moom wax sax ne asaka du ci sart waaye li am solo mooy nañ ko jox ni ko yayoo am maa nag dajale ko ci waxtu yoo xam ne bokkut bu doon kuréel goo xam ne dafa taxaw ci loolu ñu mel noonu mën nañu dajale di ko séddale amma kenn nit dajale ko téye ko lu yàgg loolu wóorut ndax dara mën na caa dugg mën naa réer mën naa nangam kon li gën rek bu dee yu mel noonu ku ci jot ku jox asaka rek mu xool ne ko yooyu mu jox leen ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jëndoon carton dafa ay ganaar nee na jóge ko Dakar yónnee xaalis bi waaj a fay ko moom mu yónnee ko ganaar ci oto nee na bi ay ganaar ak seen nag jiwuma ca des di dundee ca des dañoo dee muy laaj ba xam da ko war a delloo wala déet. waaw fan la ginaar yi dee bu fekkee moom da koo jaay ginaar yu dee te dund lañu waxante woon loolu baaxut amma bu fekkee yem ba mu koy dugal ci gas bi moom ginaar yu dund la mu ñëw ba ci yoon wi mu faatu loolu moom mi jënd ginaar yi ay ginaar mu faatu kon yàlla dogal mu jënd moom ndax biñ waxante ba juboo rek ci la njaay mi dog ke mu amel kee xaalis kooku amel koy ginaar kon moom moomu ginaar yi léegi kon bu nga defee ci oto mu ñëw ay ginaaram moo jóge Dakar bi ñëw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku amoon alal joo xam ne mën na cee aji màkk sart yi daje na ci moom waaye nag ajiwut jënde ko oto wala yeneen daal ndax day am bàkkaar ci loolu. waaw ci mazhab Maalik day li lëng mooy aj màkk ku ko man ca saasa la lay war bu la waree te defoo ko ne yeexe googu te amul benn ngànt bàkkaar nga ci am
loolu mooy la nga ci wax yi kon saa bu nit ki mënee aji rek at mooma la war di wàcc ndax gànt yi daa mën a bari day léegi yu bari di ko gaar kon bi mu ko mënee rek la ko war def bu ko mënee te defu ko nag te amul benn ngànt ci ñàkk def gi da ci am bakkaar wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy jàng maa mu jàngale ndax sañ naa laal kaamilub alxuraan te jàpput wala ab xaaj lañ ko may waaw kuy jàng wala mu jàngale de sañ naa laal ab kaamil sañ naa laal kon lu yées kaamil ci jamono yi ñu jàngale nag waaye bu fekkoon dañoo bëri moom kon du ko sañ waaye jamono yi ñu jàngale bi si jàng yi muy jàngale moom sañ naa laal kaamil bu mat sëkk te fekk laabut doonte sax dafa yore dafa gis baax ki yore janaaba la ñuy wax moom ginnaaw mën naa laab na laab doo ko laal waaye bu dee mbaroj la yor ci jigéen ji tey doon ab dong bu jàng wala mu nekk ab sëñ daara bu jàngale te bi si jàng yi loolu sañ na ko am naa koo xam ne jàngalewul nag kooku moom du sañ a laal ab alluwa du sañ a laal kaamil du sañ a laal dara ci alxuraan liñ ko may daal mooy ab dërëm buñ bind alxuraan wala téere tafsir boo xam ne alxuraan ba mu nekku ci ndax mushaf alxuraan yi kese la bu dee nag téere boo xam ne alxuraan da caa nekk ak wax yeneen lu mu bari bari moom nit ki mën na koo laal ci jàpput waaye sëñ tala alxuraan kese moo xam ci alluwa la nekk moo xam dafa ne ci téere te fekk jàpput loolu daa nekk dong bu jàng wala ab jàngalekat wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kaamil buñ doon jàng ba xat mu ko ndekki am na koo xam ne dafa fàtte woon a jàng ab jukkeem ni ñu koy dabaatale waaw nañ ko jàng rek ndax xam nga xat mu ñaan rek la saa buñ ñaanee liñ jàng ci alxuraan moo xam lépp la moo xam daa am luñ ci jàng ñaan yàlla nangu ko yool ba mu jox ko ñu ko yéene loolu dara ne ko ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na day faral jël ay ayat alxuraan wala ay saar di ko bind di ko jam bu xam naa di ko naan wala mu di ko def ci yaramam mu waaye daanaka kii aussi daa muy di jël bindukaay yi nga xam ne di ko bind waaye nee na bu ko ci bindee dadul far ba jeex waaye muy tàngal ndox mi nag muy laaj loolu waaw alxuraan de moom borom xam bari saxal wax nañ ne nangu nañ di ko bind di ko naan wala di ko def ci yaram xëy na nag daaj yi bind moom bu fekkee dañ koy naan waaye bàyyi ci xel loo xam ne baax na ci wér-gu-yaram baax na ci bu dee lànkar ji liñ ko defaree naan ko gënul moom dañ ko war a moytu waaye bu leeree du wàññi dara ci ku ko jëfandikoo nag su boobaa moom jar na bàyyi xel ndax doomu aadama warta lore waaye warta loro itam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa am nit koo xam ne saa bu sangoo rek day sangu farata muy laaj ndax loolu nan la war a demee te sangu farata moom daam yu ko waral sangu farata yi ko waral mooy nit ki am janaaba jaxasoo soxnaam wala man yi génn ci moom ànd ak bànneex bi baaxoo àndal wala jigéen joo xam dafa gisoon baax ba set wala mu gisoon meret ba set ñooñu la sangu farata war koo xam ne nag yooyu defoo ko sangu farata war la wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man rasul saaya ummada